Baara bu doon ni dinaa digal Ousmane Sonko mu dégg dinaa ne ko bu fekkee say noon danoo bëri pexe bul yor njàmbaaruk Seydina Ousseynou bul ñu jàqaloo ci sa bopp na nga xam ne fii Sénégal toll bis bu nu la sàkkalee pexe ndaw ñi duñ tege ci benn programme yéen ndaw ñi bu leen mel ni waa Karbala bu leen woo seen yaakaar ba mu ñëw ngeen bàyyee ko akum noonam na ngeen xam ne yéenay kaaraange gi njëkk si moom yéenay kaaraange gi mujj si moom kóllëre gi mu seex ak yéen bu mu daggee si yéen mukk loolu ne dagg na si moom yéen ndaw ñi bu leen ko bàyyee akum noonam Ousmane bul naagu sa njàmbaar bis boo demee nar a naagu sa njàmbaar na nga wétali ko yaakaar gi ndaw ñi am si yow na nga xam ne ndaw ñi leen li tëdd nañ kaso ngir yow ñenn ñi dugg bàmmeel ngir yow ñenn ñi seen ñàkk seeni cër ngir yow kon na nga xam ne danoo def sacrifice bu rëy ngir yow bis boo naagoo nag sa kanami noonu dinañ la sàkkal pexe te bu boobaa askan wi duutu ñu tege ci benn programme bu leer. Baara su nekkee ne xal bi mën a taal géej dafa nekk sa loxo bul ko mas a fowe dëgg bi defar réew mi nekkul mbirum ñaari nit waaye yitee askan wi yëpp la soo amul liberté ci sa bopp dina jafe nga libéré sa askan xeex mbirum liberté du mbirum parti wala mbirum parparloo waaye mbirum askan wi la ciment bi tabax réew mi nekkul ci kenkaayir yi mi ngi ci dëgg bi nekk ci xol yi ak bennoo bi nekk ci ndaw ñi bu fekkee da ngaa tas yaakaaru ndaw yi ngir sa intérêt yi bopp def nga kirim waaye ki gën a def kirim mooy ndaw li mën a xeexal réewam ba pare wane ginnaaw daw soldaar bi nga xam ne balu kanam moo ko rey mooy bi bëggoon a fipp ngir libéré réewam soldaar bi nga xam ne balu ginnaaw moo ko rey mooy bi bëggoon a trahir askanam bis mi ngi sa kanam boo yemalee lépp jag ba faawu wala lépp yàq ba faawu am nga chance jubbanti waat sa réew ci réew mi la mag di fawe xal mag di ko seetaan ba mu taal daay bu ndaw ñu fippoo kàddu gi leen war a dalal dañ koy tànqamlu Sénégal fan yi mu weesu ba léegi mi ngi sëngéem ndax gàcca sutura bi nga xam ne moom la ñu maam Baye bàyyee woon maam Alhaaji Malick nampal ñu ci moom lañ fi gisagul taxawaayu Bamba ca Ndar moo waral chiffre 4 réew mi badar xaju fi Baara dëgg mën na guddee waaye du fanaan àll boo sànni woon dëgg ci lëndëm moo wane boppam boo xëyee suba ma ngoon jot di wër dëgg mënoo koo gis fi dëgg gi féete moo la neexul wala nga dëgg sa tànk pexem jigéen nag lu yaatu la waaye sutura si yàlla mën na koo muur yatu kufur fa la ni windeel ngir dóor ko sama askan waaye wallaahi du ci dal fen ak dëgg danoo ambu bi nu wasinee fen dafa jur rek daal di daw fi dëgg juree dafa taxaw di jàppale doomam di fomp li daq ci moom moo tax fen dafa jaar ci ascenseur dëgg jaar ci escalier waaye yàgg dina dajee ci kaw àdduna nag wane na boppam bis boo taxawee nga ne ñëpp ñoo yam dangaa wax lu la neex am na ñoo xam ne pare nan pour taal àdduna ngir seen intérêt bopp am na ñoo xam ne duñ tayle seen ngor am na ñu ñemee jàkkaarloog seen askan taxaw di leen fen ngir koom bi ñu leen jàll am na ñoo xam ne nag ñu ngi sóoraale seen bàmmeel jaarale ko seen askan Baara waxal ñu yore dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñu leeral ko mu leer wala ñu jeexal ko mu jeex dossier la boo xam ne saa yu ñu ko wootee yee fitna ci réew mi te duñ mujjee fulul renfayé nan ko dossier la boo xam ne saa yu ngeen ko wootee dereeti ndaw ñu tuuru dossier la boo xam ne saa yu ngeen ko wootee réew mi ñàkk ay bakkan yu wadd dossier la boo xam ne saa yu ngeen ko wootee ñiy daw dépasse ci capital bi duñu mën a xëy wuti duñ am dossier la boo xam ne saa yu ngeen ko wootee nit ñi nekk ci fitna dossier la boo xam ne saa yu ngeen ko ibbee xëyum ndaw ñi dak dafa mel ni yëngug réew mi ak dalug réew mi mi ngi ci seen loxo saa yu ngeen bëggee lépp sedd lépp dina sedd tey ngeen a sigi xool askan wi di nga gis ni sunu xar kanam mi ngi dund njàqare gu tar tumuranke ak tiitaange bu nu xamul kañ lay jeex tey ngeen a yërëm kilifa diine yi nekk ci réew mi te nga xam ne seenu noppi dug maandu muñ nañ ci noppi ba mënuñoo sigi xool askan wi tey ngeen a yërëm màggat yi nekk suñu biir te xam ne saa yu ngeen yéeyee fitna ñoom duñu mën a nelaw yéen de yéen a gën a tar ci ñun xiif bi ni dund yéen a gën a tar ci ñun tumuranke gi ni dund yéen a gën a tar ci ñun ñàkk gu metti gi ni dund dafa mel ni yëgu leen deret a ngi tuuru dafa mel ni yëgu leen ni ndaw ñaa ngi manqué dafa mel ni naqaru askan wi ak jaaxlek askan wi moo di seen bànneex dund ci sa askan di leen fitnaal ak di leen teg coono ñàkkoon a dund ci sa kanam askan moo ko gën